sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax di jottali nuyoo ak kaddu yu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha moom mi fi sëriñ Touba ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér nee na jëme ko ci jëwriñam jëm di sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda ñu fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal moom itam mu yàgg topp ci gannaaw sëriñ bi yàgg jëfe ay ndigalam sëriñ bi nee na kaddu yi du gudd ndax fan yi dafa newoon ci fatu waaye kon mooy jàkkaarloog nun nee na fii ak ay bis wala lu ko incha allahu dana ubbi te bu ubbee rek ci ñi muy njëkk a gis ci la ñuy bokk waaye yóbbante bi nee na da ko ñor lool mu ne ko lum jamp-jamp nanu ko jottali nee na loolu mooy liggéey bii mënu santoon mu xam ne ñi ngi si nee na ñi ngi si def yitte di si def pëstéef ak taxawaay te xam na ni itam ndigal rek moo nu tax a jóg li nu digal dañ koo fas yéene jëfe ndax xam na ni looloo nu fi bàyyi ndax xam na ni li mu nu digal dara luy nuru ak yàq du jëm si si nun kon nag moo tax xew-xew yii fi xew sunu diggante ak njabootu seen jéeri waa daan mooy xew-xew bii amoon ci dëkk bi démb loolu ñoom njaboot gi ñëw nañ fi démb waaye kàddu yam leen sa waxoon rek dana leen woon diggante Cheikh Ibra ak seen jéeri na ngeen xam ne dara sikku sa ndax loolu dafa weesu njaboot gi dara sikkut ci ñoom kon loolu nanu xam ne Serigne Touba ab liggéeyam fu mu jógee rek nee na seytaane man day làng sa wet ga waaye nag du sa am ndam mukk kon loolu moom na ci xel yi dal ndax Serigne Abdoulaye waxoon na ni Serigne Touba indi na fi yàqu seytaane dindi na fi yàqu seytaane lu ngeen fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la waaye yàqu seytaane Serigne Touba dindi na ko muy xatatu fil bahri seytaane wa kab-kaboo loolu mooy rey na seytaane kon njabootu Serigne Touba gi itam dara luy nuru lor waru si am nee na li si des nag doxeenu adduna la rek Serigne bi nag xam na ni ñëpp ak njabootam lañ te lu baax rek a leen tax a jóg te kenn ku si bëgg a yàq amut moo taxoon li mu si war a waxal boppam incha allah bu toogee ak nun daanu ko gën a leeral waaye weesut soññ gi si liggéey bi ak fi mu war a tàmbalee ak fi mu war a yem ndax yàllaa ko tuddut sax waaye laata màggal gi la ko fasoo woon ba wax leen liggéey bi ni mu ko bëggee ak ni mu ko xalaate ak ni mu bëgg nu di ko doxale ak yi ko si itteel ndax li si des nag xam na ni doxeenu àdduna la te yéen nun nee na li Serigne Saliou daa wax ne ndigal daa mel ne caabi bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji nee na nun xam nañ ni lii sunu ndigal mooy bëggug sëriñ bi du nu ko yokk du nu ko wàññi ndax Serigne Touba waxoon na sëñ mu Diouf jotte ne ko Ibra Fall de li mu wuteeg yéen bu ma ko defarloo néeg bii mu liggéey ko ba mu àgg ba mel na mu war a mel ma dugg fi di jaamu yàlla ak ñu taal ko moo yem si moom loola nag nee na pàggu téef la boo xam ni faggul na ko
mooy rogalaat si nun mooy sunu dund gépp Serigne Touba la dara du ko raxit te moo nu ko fàggul kon nag Serigne bi loolu rek mooy li si xew yabal na ko si njaboot gi waaye dane woon nanu njëkk gis nun ba waxtaan ak nun door a waxtaan ak ñoom itam ñu xam ne lépp nee na leen itam lu si nuru lu metti nañ ko def ak cant te xam ne du yàq dara liggéeyu seytaane la te liggéeyu seytaane du amu yoon si njabootu Sëñ Tuubaa inna ibaadi laysa laka aleykum seytaane loolu nanu xam ne képp ku bokk si njabootu Sëñ Tuubaa dugal na la si biir ndax sëriñ bi nee na dëkk bi ni ko yàlla bindee nee na njaboot gi dafa tasaaroo te ñëpp tolloowuñ ñëpp bokkuñu loolu nag bis di ayal yi bilaa bukaay yi loolu la Sëriñ Tuubaa daa wax moo jóg dox si yoon wa ñëpp si fekk si ko sax ba sa desit wax na ko fu bari ci ni mu yare nit ñi ak ni mu leen di tege si aw yoon kon nag nun xam na ne fa sunu maam tegoon ab tànkam mun nu fa àgg ndax Sëriñ Abdou dafa waxoon ni sos moo jafe waaye roy yombal nee na képp koo bëgg a doon boo ko royee di moom daal ne roy nag mooy fu nit tege tànkam nga teg fa sa tànk mën na laa jëkk àgg waaye bu àggee rek nga àgg nee na nun nag ñu ngi si yoon kon nag sëriñ bi nee na loolu rek mooy kàddu yi mooy ànd koog nun ànd koog ñooñu ñu xam ne genn njaboot la taalibe yi dëkk si dëkk bi ñu xam ne sëriñ bi yërmaande rek la leen ëmbal ndax seeral nañu ne yàq taxunoo jóg ak defaranoo tax a jóg kon nit ñi nañ ko xame noonu ñu xam ne itam lu ne yërmaande si jiitu waaw suñu borom a ko wax si alxuraan waaw loolu mooy li si ne ndax ñëpp maase wuñ ci baax ñëpp maase wuñ ci bon waaye dëkk bi itam kon nañu xam ne Sëñ Tuubaa da koo woote mu nekk daara mu dem ba àgg nag di àdduna ñëpp ñëw bi ñëpp ñëwee nag ku ne indaale say aada aada ya nga bàyyi woon sa biti nga indaale ko si biir dëkk nee na loolu kon dafa laaj saytu gi mooy ñu xam li taxoon sëriñ bi sañc dëkk bi ñu jéem saa góorgóorlu nee na ñun nag ndigal loolu la ñu am ngir sàmm ko kon nag incha allahu bu ñëwee rek danañu waxalaat boppam wax ji génnul lool rek si nim ko ko waxee mooy ñaaxaat nu ak sant nu ak gërëm nu ak nit ñi itam dégg xam ne li nuy def ndigalam rek tax nu di ko def waaye juguñu ngir lor kenn ndax ñi dëkk si dëkk bi ñenn ña seen maam ya ñoo jaayante woon ak sëriñ bi topp ko ànd ak moom ñi si des itam fekk si leen gannaaw bi nee na loolu rek mooy li si ne ñee dañoo njëkke ñi fekk si leen ci gannaaw yàlla def na nag ñi nga xam ne seen maam ya ñoo gàddaayoon fekk si sëriñ bi nee na daanaka doo si gis lu naqari nee na ndax dañ leen koo fàggul waaye li si des nag nee na li fekk si waat dafa gën a bari kon day laaj ab liggéey booba nag la sëriñ bi gis tax mu waxoon ko si làmmiñam muy li ko fi neexut tey mooy loo xam ne du lim njëkk a tere du lum njëkk a tere ndax yàllaa ko tere rasulullahi tere ko sëriñ Tuubaa tere ko
mu dikk yeesalaat kilifaam ñi mu fi fekkoon itam loolu rek lañ doon sàmm lu si ne itam digle ak tere daa am fu mu war a tàmbalee ak fu mu war a yem li nga xam ne rek mi ngi ko si soññee rek mooy nam nu ko waxoon si làmmiñam mooy lépp itam mu di nu ko doxe ñu di ko doxe si nam nu ko sante woon ban ko ëppal ban koo yéesal te xam ne nun itam xelam dal na ci loolu ndax waxaat na si làmmiñam doyloo nu si moo tax nu dénk nu te bi nu koy siyaare si màggal gi si ginnaaw màggal gi wax na ko si làmmiñam nuy dégg kon loolu doy na sëkk nee na mi ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan ñu yàgg ànd liggéey bi bokki taalibe bi ñu ko seqal itam ñu xamee ko noonu rek xam ne ak defar moo tax a jóg ñoom ñu si ñëpp itam kenn ku si ne yaa ngi sàmmal sëriñ bi la nga bëgg ci dëkk bi kon noonu rek la dem asalaamaaleykum